dikkati naa gaañaa nga ca waajal élection législative yi de président Macky Sall moom ma ngi ca waajal 3e mandat le vrai journal daal di may xamal ne Sall ngaari lam tooro lenn daal moo ko teree nelaw te lii nag boo ko jàppee dëgg la tubaab di wooy obsession moo dal président Macky Sall ci ñetteel bi mandat 24 heures yéene kaay bi daal di may xamal ne la ngeen bañoon dégg Macky Sall wax na leen ko daf leen ko wax nag ci lépp waaye président Macky Sall daanaka xamal na leen ni candidat lay doon 2024 la gaa ñi bañaloon Abdoulaye Wade nag foofee la Macky Sall teg tànkam ndax nag gaa yi dinañ ko ak am déet loo ci mënti dégg jàppal ni président de la république Macky Sall wax na nag ak bëgg-bëgg am ngir ab 3e mandat coow la nag mooy ndax ubbi débat bi ci waajtaay élection législative yeeg présidentielle yi lu war la loo ci mënti dégg la nga mën a jàpp mooy moom président Macky Sall daal 3e mandat boo mooy tuulta na ko def ci réew mi te nag wiiri jaari ndaar nañ dem booba Alioune Tine ma ngi koy xamal ne limité mandat yi moom kenn mënta wax ba du am ci réew mi ndax nag ñàkk limité mandat loolooy nag da nga war a nekk jiitañu ba sa bakkan rot fa yàllaaxu rek ñu tàqalikook yow du fi am Birahim Seck bu Forum Civil ne ko président Macky Sall day na xam leen askan wi day waxtu wi jotee daañu ko xamal ni nag fii nga war a yam te dana fa yam waxtu bu wax ci jotee ci 3e mandat bi daañu ci wax Abdoul Mbaye ne dëgg-dëgg président Macky Sall nag bu taxawee di laaj nag ñu yokkal ko leneen dafa mel ni nag la mu dige woon ak askan wi war koo liggéey ci fukki at daf koo matalewul Moustapha Diakhaté ne président Macky Sall dafa wiire ak yéen feneen de jéem leen a xam nag fan la jëm ak yéen réew mi ko dajee daal di xamal ne Macky Sall daal la mu bëgg moom mooy 3e mandat constitution di cartug réew mi mayewu ko moo tax it keteme daal yàq nañ ko ci réew mi l'indépendant yéene kaay ne ma président Macky Sall nag la mu war a xam moom moo di kërug diine yi kenn daa àndu ci 3e mandat bi yéene kaay bi ne ma ñoom ñëpp ngi xaar président Macky Sall daal di dëggal xalaatam gi su ko defee nag gaa yi xamal ko ne ñoom suñu kilifa diine yi bëgguñu réew mi jëx-jëxi bëgguñu réew mi yëngu 3e mandat dañ ko fii tere kon président Macky Sall yemal ci ñaar yi l'enquête ko di ne ma laataa lool ñu ngi ci waajtaayu élection législative yi dil wu yees daal dinay am de diggante wàllu ak yeewi askan wi yéene kaay bi daal di may xamal ne ñoom ñaar daal taxawal nañ ab coalition boo xam ne ci biir département yi la fépp foo xam ne ab département la ci réew mi wàllu nekk fa yeewi du fa nekk wala it fu yeewi nekk wàllu du fa nekk tribune yéene kaay daal di may xamal ne élément bu système yi day ñoom ñoo dajawaat ci seen biir rek élection législative yi lu ne daal dina ciy leeree yéene kaay bi des média bi daal di may xamal ne Ousmane Sonko mooy tête de liste bu yeewi askan wi moom Ousmane Sonko nag loo ci mënti dégg produit bu administration bi la Aminata Touré mooy tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba mooy tête de liste bu Ndakaaru bu coalition bii di Benno Bokk Yaakaar waa système bi daal loo ci mënti dégg ñoo daal di booloo ci seen biir te loolu moo am Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay daal di xamle ni fa ma nekkoon démb ci politiciens yi fa laa nekk ba tey fi mu toll nii nag dogu na moom Bougane ci daal di jëlee lépp luy politicien ci coalition bii di gëm sa bopp te élection législative yi sax daal dina koy door moom coalition gëm sa bopp daal dinay déposer listam ci ñaareel bi place coow nag dina judd boo moytuwul ca boobu la dépôt ndax nag moom Bougane Gueye Dany dafa zappe képp kuy politicien professionnel jël nag ña nga xam ne ñoom ñoo di militant gëm sa bopp yu dugal leen ci biir liste yi le quotidien daal di may xamal ne tey laa lay dikkalaat nag ci dépôt liste yi ak lépp loo xam ne daal dafay xew ni ki démb Macky Sall moom dong képp moom moo defar liste Benno Bokk Yaakaar yi te defarug Macky Sall gii dina jur yii ci noonee mën nañ caa xam kan mooy nekk premier ministre kan mooy nekk njiital assemblée nationale te ci tur yi de la nar a génnee mu di Mimi Touré Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye Idrissa Seck ak Moustapha Niasse leneen linte mën a jàpp ci xibaar moom moo di Macky Sall day daal dinay wàññi nag quota allié yi waa parti socialiste yi nga xam ne fukk ak juróom ci député la ñu amoon ci élection législative yi ñu génn daañu leen wàññil Macky Sall woo na ay alliéem ca palais ba xamal leen ni nag yéen ñëpp daañu wàññi seeni quota député AFP mi nga xam ne yéeni kaay bi nee na ma juróom benn ciy député dong la amoon ndax dana am wàññi comme déet lu ci mënti dégg parti gauche yi ci boppam ñoo sàkku ci président de la république Macky Sall mu jébbal leen ay député yéeni kaay bi dama coow laa nga ca wàllu de ba tey kenn xamul kan mooy tête de liste foofee geneen coow la moom moo nekk ca yeewi askan wi Khalifa Ababacar Sall ban position la ci am gannaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko mooy tête de liste nationale waa Aar Sénégal yéeni kaay bi xamal ma ni Thierno Alassane Sall leer na ni mooy tête de liste ba Abdourahmane Diouf mooy 3e député bii di Marème Soda Ndiaye moom moo di 4e Thierno Bocoum moo nekk ci juróomeelu place ba Cheikh Omar Sy nekk ci juróom-ñaareelu place ba juge ba woon Ibrahima Amadou Deme yéeni kaay bi daal di may xamal ne moom moo jiite coalition ba ca Thiès Théodore Chérif Montreuil moo ko jiite ca diwaanu Kaolack ca yooyu la élection législative loo ci mënti déggit opposition bi moom fi mu toll nii xar nañ seen tànku tubay ngir am ndam ci kaw président Macky Sall ca amit majorité ca assemblée nationale waxtu woowu ñoom waa majorité bi ña ngay jël rek ña ngay recruter daal direct news daal di may xamal ne bu mujj bi day Maguette Sène moom moo ko def juróom benn candidat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci coalition bu yees bii di gox yu bees Maguette Sène jël na leen fegg leen ci Benno Bokk Yaakaar gaa yi nga xam ne nag ña nga bootu woon ci liste yeewi askan wi Maguette Sène andi na leen ci wetu président Macky Sall direct news ne ma gaa yi ba ñuy demit dañoo wax ak seeni base ba seen base nangul leen ko ñu daal di fekki Maguette Sène fekki président de la république Macky Sall l'exclusive yéene kaay ne ma ca Podor de booloo bii
lañ fa gis fukk ak juróom-ñaar ci maire ñoo ànd ak njiital conseil départemental ba ngir jiital Abdoulaye Daouda Diallo ndam daal di fay am l'info yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit élection législative yi jur na coow ci réew mi mu njaay siise ne li ñu tëgg ci élection ci réewum Sénégal jafe-jafe yu ñu mës a am ci élection ci réewum Sénégal bu nu juralul njàngat baye boo ñu bàyyi tëggee élection te nag politiciens yi ñoo war a xam ne dëgg-dëgg Sénégal jàmm ko lal te jàmm lañ fi bëgg ci seenu discours jàmm lañ ci war a sentir te ku wax nag dëgg war a wax ak nguur gi mu jël nag jaasi gi nga xam ne teg na ko ci ndoddu yenn maire yi daal di koy teggi bàyyi leen ñu liggéey laas yéene kaay ne loo ci mënti déggit jàppal ni président Macky Sall ak i gaayam waaye itam opposition bi dëgg-dëgg ña ngay waajal yooyu la élection législative ñaar fukk ak juróom ci liste ñoo nar a bokk ci yooyu la élection coalition bu Déthié Faye bi moom dañu koo disqualifié ndax légalisation yéene kaay bi ne ma moom la ñu amul bugaan ci tribune yéene kaay ne déggoo leen ma de nee naa leen déposé naate ay politiciens ànduma ak ñoom Sud Quotidien woon consensus am na diggante nag syndicat ak ministère de la santé gaa yaa ngi koy weddee fu ne waa F2S xamle nañu ne waxtaan nañu ak ministre de la santé dëgg la waaye ba tey amul déggoo goo xam ne nemmeeku nañ ko ci waa ànd gësëm rafetlu jéego yi nga xam ne nguur gi def na ko ci système de rémunération bi régime indemnitaire bi ak plan de carrière bi tribune ne ma waaye coowal l'hôpital yi day jeexagul te diwaanu Kaolack ab bébé la ñu xamle ni dafa faatu dugal ko ci carton ba yóbbu ci morgo bàyyi ba muy jëli néew bi fekk bébé ba tàmbalee yuuxu libération yéen kaay ma bu bébé jaari bi moom dafa daal di jéggi dayoo ndax nag xale bi ba ko papam di fekk ca morgue ba perfusion bi ma ngi ca loxo ba tey dañul te xale bi nag dafa tàmbalee jooy ci biir kees ga ay waxtu lan ci teg bébé jaari daal di faatu rax ci dolli nag kenn ci fajkat yi ne baay bi demal fu la neex yéene kaay bi ne ma moo tax it aide infirmière bi nga xam ne déclaré woon na bébé jaari dafa faatu mi ngi ci loxol yoon saa si tembe critique ne ma dama bëgg a xam dëgg-dëgg lan moo jot l'hôpital bu réewum Sénégal barki démboo njaay lan fi jàppi sage-femme daal di leen di tëj ndaxum négligence tey ab infirmière jël bébé buy dund yóbbu ca morgue ba ni daa faatu dëgg-dëgg la war moom moo di ñoom fajkat yi kat ñu xoolaat seen bopp xool seen biir ña nga xam ne ñoo leen di yàqal xool nag ne saafara lu ni mel wéy di gësam ak di xoqatal waxtu woo xam ni sénégalais la ñuy xaar ci ñoom mooy faj bu ñoŋ ak itam yërmande du dëgg du yoon le mandat ne gëneenu coow a ngi nii de ñaari weer ca diwaanu Casamance l'armée bi day ma ngay dal ci kaw rebelle ya waaye ba nii nee ñu semga bi ci boppam la ñu gisul te xamuñu dëgg-dëgg fu mu féetee lu ci mënti am mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal yendaluk jàmm